Kaymoor TV moo leen di may seen émission Suukaru Koor ànd si ak Serigne Modou Cissé. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kaymoor TV. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. wa ala alihi wa ashaabihi ajmaina. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen baal àq di ñaan yàlla boole ñu baal bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ndekk jullit ñëpp di leen ziyaara bu baax di leen ndokkale ci weeru màgg wi bu barkeel wi rawatina fan yu barkeel yi nga xam ne ñu ngi ci dugg. ñaan yàlla mu nangul ñu sunu mbooleem jaamu waaye mu jéggal nu it sunu mbooleem rëcc rëcc. mu mel ni tey ñu ngi ci sunu ñaar fukkeelu numéro ak juróom ba tey ci waxtaanu koor. mbokki jullit yi mel ni démb ñu ngi indi woon thème boo xam ne thème d'actualité la muy thème boo xam ne li xew ci jamono la mooy booyal làmmiñ ñi rek ci wax loo xam ne xamuñu ko mu nekk lu garaaw loo xam ne ci lislaam kenn mënul laaxu dayoo garaawam. mu nekk phénomène boo xam ne fi mu ne ci jamono danga yaakaar ne lu dagan la, danga yaakaar ne jullit bi war na lépp lu ko soob rek mu wax koo fekk na déedéet. sunu borom subhanahu wa taala àdduna ci jàjji na ci nit ñi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem tere na ko. nit lépp looy wax na lay leer. sunu borom subhanahu wa taala mu ngi jàngale ci suratul Israa baax na auzu billahi min asheytaan rajim wa qaala taala wala taxfu ma laysa laka bihi ilmun inna samha wal basara wal fuaada kullun ulaika kaane anhu masulan ci suratul Israa. sunu borom subhanahu wa taala mu ngi wax ak jullit ñi ne leen waay ni yàlla waay rekk waay lépp lu ngeen da wax na ngeen ko xam. bu leen wax mukk lu ngeen xamut. lépp lu leen da wax na leen wér. bàyyi leen foog naa, bàyyi leen digg naa, bàyyi leen yaakaar naa. lu ñu da wax na nga ko xam te ngeen xam ne wallahi lépp loo xam ni da nga koy dégg muy seen nopp yi, seen bëj da ko gis, seen xol yi da ko dund da ko taataan. lii yëpp bu yemal xiyaamee sunu borom subhanahu wa taala daf koy laat, daf leen di laaj te ñoom dañuy tontu. al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydikum wa tashhadu arjulukum bima kaanu ya'maluun ci suratu Yaasin. su ëllëgee yàlla dina kaste mboolem cëri bët dina taxas làmmeñ yi. cëri ñooy waxal seen bopp. mbokki jullit yi bu ñu dara xiir ci sànq sunu dund ci wax lu ñu xamut. sunu borom subhanahu wa taala waxaat na ci suratul Zumar ci beneen aaya wa qaala taala inna allaha laa yahdi
man huwa kaasibul kafaar yàlla ne duma jubal mukk pexe wala nit ci ay doxalinam koo xam ne fenkat la ab weddikaakoon la muy waxu yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk jullit nañu bàyyi xel ci wax loo xam ne xamuñu ko mbokk jullit yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne fen nga da ab jullit bu ëllëgee yàlla dina la tabaxal néeg boo xam ne mu ngi la koy tabaxal ca safara suñuy wax jahannama yal na yàlla mosal ñu ci moo tax mbokk yi sunu borom subhanahu wa taala laa tere ñu wax lu ñu xamut yonent bi waxaat ne képp koo xam ne fen nga ci àdduna te tey fen yooye def ko ci sa coobare comme la xew ci jamono bi nga toog nga dee te tuubuloo tooñ fen yooya sa tooguwaay ëllëg bi safar lay nekk mooy nekk sa dëkkuwaay kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi Kaymoor TV lépp lu ñuy waxati nañu leer bu ñu kenn gënal sunu bopp ba tax ñuy wax ci nit lu ñu xam mu nekk loo xam ne ci jamono li ñuy wax te mu wér mooy kenn mucc ci bis bu yàlla sàkk nit a ngi sosal nit loo xam ne di ko waxal bu fekkoon ne critères yi lislaam santaane dajee na ca kooka tey lislaam dafay jël bakkanam wala lislaam daf koy corriger ñu di ko teg ci deru nit di ko yàq pour la te kenn ku ci ne ci ñun yaa ngi loo xam ne bëggu la ku yàlla bind ku la ko xamal ana xadis bi yonent bi jàngale woon ni képp koo xam ne suturaal nga nit bu ëllëg yawmal qiyaama yàlla dina suturaal waaye képp koo xam ne xaawi nga sutura ci nit bu ëllëg yawmal qiyaama ni nga xaawi woon sutura si jàmbur yàlla dina ko xaawi sa sutura ñu toll ci jamono foo xam ne nit ñi di tiitaroo di ko bàkkoo mooy diw loo bon liñ ko wax maa ki ko njëkk a wax maa ko gis maa ko wax maa ko publier lu ma ci góobee gar ko hey hay na nga góob loo xam ne bu ëllëgee nga gar ko foo xam ne danga mën a joxoñ ni lii la maa ko liggéey mbokk jullit yi jullit warul yéeni mbokk jullitam lu ñaaw jullit warul amee làmmiñ yu bon di ko dundee ba ay bokkam ragal ko ca kon daal jullit li ko war mooy wax lu baax def lu baax comme ni ko alquran santaane wa qulu linnaasi husna bu ngeen demee ba man leen ñàkk a wax ci nit ki seet leen la gën a rafet ci moom ngeen wax ko la ñaaw ngeen nëbb ko yàlla ñu gën a xam te sutural lañu ñu ngi balu ak ñett di baal ñu ak di ñaan yàlla boole ñu baal di wax rek ne ñu ngi gërëm bu baax a baax a baax a baax ñi nga xam ne mooy Kaymoor TV sàkku yu tiim ci mbooloo mi yëpp ñu jàppale leen ci liggéey bi nga xam ne nekk nañ ci jàppale gi nag mooy dem abonné ji ci lii nga xam ne tey moom la ñuy xaar ci yéen ngir seen bi mën a taxawaay bu am solo ci biir commune bi ak liggéey commune bi ñu ngi balu ak ñett leen ko baal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yonen ya tax ba ñu xam buur bi di Allah safu yonen di ko kañ moo ma gënal lu ma am yonen